asalaamaaleykum mbokk yi ñuy faral di ñu topp ci seen YouTube di Kër Massar Info jërë ngeen jëf ñu dikkaat beneen yoon ci beneen intervention tey si ñu jëm si li nga xam ne moom moo di journée bu am solo boo xam ne ñu ngi koy defee fii ci Thiès ñi koy amal mooy l'amicale des anciens militaires de la classe 73 1 Dakar Bango ñu amaloon seen deuxième assemblée générale première bi ñu amee woon ko fële ci Dakar deuxième bi tey ñu ñëwoon fekk si fii nga xam ne ñoom ñoo di waa Thiès mu nekk assemblée boo xam ne nii bu riche la ndax retrouvailles yu bëri na fi comme ni ñu koy waxee après 50 ans d'amitié ñu ñëw retrouver waat fii nii pour une deuxième fois ngir def seen assemblée générale bi bëri na ay cellules yoo xam ni ñëw nañ fi am nañ au nombre de 6 cellules yoo xam ni aussi teew nañ fi cellules yu bokk na ci cellule bu Saint-Louis mi ngi fi cellule bu Kaolack cellule bu Kër Massar cellule bu Mbour ak bu Thiès bi nga xam ni fekk si nañ ko waaye aussi note yu ràññeel nañ fi li nga xam ni moom moo di teewaayu jaraaf bu Kër Massar moom tamit ñëw na teew fi ginnaaw bi nga xam ne ni toog na ay at yu bëri gisante wuñ kon mbokki Kër Massar Info lii lañ leen nar a indil tey ñoom ñëpp kenn ku nekk dina indi ay kàddu jëmale ko ci lu waral bisu tey bi ban yéeg-yéeg lañ ci am ginnaaw bi nga xam ne retrouvé waat nañ ñoom ci seen. damay tàmbali par ñaanal way dawlu yi yàlla na leen yàlla xaral àjjanay firdawsi ñoom ñi fi daan toog wala ñi fi waroon toog yi ñu doon xaar te ñëwuñu ñuy di yàlla na yàlla guddal suñu fan parce que defuñu lu tax ñu toog fi ñoom it defuñu lu tax ñu dem su ma jógee ci loolu Sénégal dafa am tiis tey am na accident dans le Kaffrine entre busu Vélingara bi ak busu comment dire encore Kédougou bi on vient de me dire actuellement tout de suite il y a 40 morts et 81 blessés. Wow. Donc 40 morts et 81 blessés. may ñaan ñu defal une minute de silence ku ci man lixlaas wala loo ci man nga def ko bismillah. su ma jógee ci loolu damay yónni capitaine Sow ci colonel Koita ne ko assemblée générale bi yépp ñu ngi koy gërëm di ko sant c'est lui le commandant des forces de défense de sécurité dans la zone ku xam Koita nag je l'ai connu depuis lieutenant nit ñi dañuy wax il est près de le chef est près de ses hommes mais loolu wax ju yàqu la le chef doit être avec ses hommes Koita est avec ses hommes man xam naa ko bu baax nga remercier ñu ko ñun ñëpp te nga ne ko occasion bu mu am ba dajeek commissaire Ndiaga Diop ne ko remercier moom ci lim def nii ci lébu ñu abal waaw ñu ngi koy ñaan mu waxal ñu ko commissaire parce que baatam mooy gën a kawe ci suñu mun ne ko gis na lim defal ancien force de défense et sécurité yi yu 113 une mi ngi ko ciy sant moom ci suñu tur nañ ko gërëmal loolu nag defal na ko ci sa rapport sa compte rendu du départ su ma jógee ci loolu may sant soxna yi di leen sant bu baax ci seen teewaay xam naa ne boole ku mel ne topp moom boole na ma ak ñoom ci li ma def parce que xam naa ko mais di ngeen sant seen taxawaay bu baax a baax rafet na lool ni ngeen taxawee su ma jógee nag yéen di sant waa 73 une xam naa ne mënatu leen parcours loolu xam naa ne parcours du combattant mënatu leen ko mais maa ngi leen di sant ci nii ngeen daje parce que lii la yàlla bëgg lii nag quartier rek ko man ay nit ñoo xam ne nii juróom fukki at lañ tàggoo gisante wuñu dajewaat leen ñu mel ne bañ amee fukki at ak juróom-ñett ñaar fukki at lañu mel loolu jafe na loolu nag quartier ko man certes mais da ngeen koo nangu ànd ceeg xool yu féex yu laabiir yu saafonte yu bëggante loolu jafewul lii seen ndaje mi yàlla na yàgg te yàlla bu kenn manqué ñi tëdd yàlla na leen yàlla yëkkati man nag am naa mbégte lool parce que fi mu nekk delluwaate woon ngeen ma ci 18 ans waaw parce que bu ma leen gisee nii damay xalaataat ay code 11 ay champ de tir di xalaataat parcours du combattant waaw jaw dun waaw Sanaar vraiment daf may xalaataat lu bare dafa fay delloo moo tax maa ngi am mbégte lool ci ànd bii ma ànd ak yéen di leen yëgal na nag fu ngeen ma woo ma yëg ko bu ma ko wér gi mayee danaa fa teew
lii nag may ñaan na gën a dëgër na gën a sax ni Ibrahima Seye def ba jël xooli veuve yi nekk Thiès mu jëli leen ku ci nekk fa ngeen nekk saafonte leen nag seen njabootu ñu ngeen nekkaloon te nekkatuñ fi loolu day dalal xelu soxna yi di dalal xelu njaboot gi lu ci am solo la parce que kat lii ñu dund dootuñu ko dundaat donc dañuy defar rek di lijjat di defaraat lu baax yàlla fulal ñu ko parce que ay woy yu mel ne El Hadj Sow ak ñooñu bu ñu lu leen dese ci kii mooy def lu rafet loolu boobu war na leen baax luñ ci def rek war nañ ko xeeb maa ngi leen di gërëm di leen sant. Lire mon rapport d'activité durant toute l'année qu'on a travaillé, que l'amicale existait. balaa may commencer ci loolu nag dama leen di xamal ne sànq dañu waxoon les décès ma bëgg leen a xamal ne leen y a la liste de tous les disparus. Ils sont 58. xaw ma 61. Il y a 61 disparus si ñi ñu xam. moo nañ ko lire mais c'est pas la peine mais de toute façon képp ku ngeen xalaat rek koo xam ne bokk na ci classe 113 ñi ñu fi tudd sànq ak mooy ñoom Kémo ñoom Mokode ñoom Amadou Lamine Dia ak d'autres ñoom ñëpp ñoom Yoropuy ñoom ñëpp seen turo ngi nii ça c'est la liste de tous les disparus. am na ñoo xam ne nag ñëwuñu ñooñu aussi dañoo am empêchement ku mel ni Ousmane Cissé depuis le début ba léegi réunion bu ñu am il est présent mais dafa xaw a tawat tuuti ndax foofu la ñu toll aussi wér yombatuñu moo tax xam naa ne mënul ñëw suñu président Bey wax na ko moom it dafa am empêchement ndax dafa xaw a tawat nañ leen ñaanal yàlla ak tous les malades yal na leen yàlla saafara yal na leen yàlla jàppale yal na leen yàlla may wér ba ñu àndaat ak vraiment wér ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nag mënuma ñàkk gërëm mooy gërëm ñëpp rek di gërëm nag sama staff secrétariat bi nga xamante ne bii muy Alsane Ndiaye Mamadou Gadio liggéey bi ma def yëpp ñoo ma ciy jàppale chaque fois ñu ngi oote réunion ñu ngi daje këram léegi di liggéey si le travail ku ne xam na ne secrétaire général dafa metti secrétariat dafa metti y a trop de paperasse da ngay bind di bindaat des fois même da ngay bind ba da ngay yàq lu bari ci papier loolu nag man mënuma ñàkk gërëm ñëpp di sant ñëpp di remercier nag encore suñu président yi nga xamante ne ñoom it seetaanuñu benn yoon chaque fois ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi di remercier tout le bureau et encore les coordonnateurs fi mu ne nii tey Thiès la bu ñu paree dinañu def évaluation bureau bi dinañu dajawaat waxtaan réunion waat encore avec tous les chefs les coordonnateurs bu ñu waxtaanee ba pare ba defaat la situation ñu préparer waxtaan seet ba xam ban cellule mooy jëlaat waaye loolu bureau bi moo koy décider ñu bàyyi ci xel bu boobaa dinañ ko wax ci panel bi ku ne jot ci loolu nañu ci bàyyi xel di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm amical bi tout le monde vraiment kontaan nañu lii président Kanar wax nañu góorgóorlu jàpp ci ñun lii loolu lañu am ay mag lañu lii dafay wàññi stress ndax ci suba bi ñu dajee ba léegi suñu stress yi ku ne xam na ne wàññeeku na suñu soxna yaa ngi nii toog jàkkaarloog ñun di ñu déglu seeni xol di sedd donte ne xol yi tooy na fi tuuti te loolu du ñàkk àddina nii rek la demal maa ngi ñëw ñii dem yal na leen yàlla yërëm te jéggal leen ñun ñi fi des yàlla nañ fi yàlla bàyyi ñu yàgg leen a ñaanal ba ker bañ leen di fekk ji te xam ne ñu matañee lañu nag parce que lii ñu am est-ce que dinañ ko am dem nañ ci anam yu rafet ñu daal leen toppatoo bu rafet ñun ñëpp ñu teew yàlla nañu yàlla may loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que am na ñoo xamante ne tey yéen ñëpp def ngeen mission da ngeen di dem au Libéria gis ñoo xamante ne ñii ay sax moo leen wër sanguñu leen
sanguñu leen julleewuñu leen dencuñu leen si anam yu metti la ñu deewee nga di leen romba da ngay jàpp sa bekken ba dépassé leen yooyu yëpp ñooñu ay doomu aadama lañu kon ñun li ñu am nga jóge fii toog say mbokk ba dem lu jara sant yàlla la kon nag yàlla na yàlla gën ñoo jàppale léegi nag ci loolu nag maa ngi enchaîner sama rapport d'activité boo ko déggee mooy ba ñu commencé suñu première assemblée générale comico ba tey jii ci assemblée générale bi lii fi jaar yépp ci diggante bi lii fi jaar nag bari na mais dafa am yoo xam ne dañu koy tënk ci kaw loolu nag. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah tey dañ ñëwoon fii tey Thiès amoon fii assemblée générale bu la classe 73-1 muy des militaires yi nga xam ne 1973 la ñu duggoon armée yàlla def ñu am suñu deuxième assemblée générale tey assemblée générale bi dañ ñëwoon di fédérer coloré ak Makodé Diagne bi nga xam ne moo ko créé Makodé Diagne doon na ki nga xam ne ci ñun dafa jékki-jékki xel mi dem ci war naa créer panel ci biir panel bi bu mu ko créé ba pare panel bi jur amical bi nag muy dox di dox ñu nekk ci panel bi di ci waxtaan di ci sottante xalaat di ci def lépp ba daaw ñu def suñu première assemblée générale ren ñu ñëwaat defaat encore assemblée générale bii nga xam ne waa Thiès ñoo ko organisé mu ne assemblée générale bi nga xam ne bu mucc ayib la bu rafet bu neex la kon nag ñun amuñu lu dul di remercier waa Thiès di remercier tous les éléments de la classe 73-1 des anciens militaires donc ñu ñoo ko bokkandoo di ko xàccandoo di dóorandoo ma ànd peeg nag sama gars yi waa Thiès a ngi nii bureau bi a ngi nii taxaw presque donc yal nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp donc bu dee historique bi 1973 la ñu duggoon armée le 1er février depuis lors ñu gëjoon gisante Makodé Diagne daal di créer amical bi créer comment dirais-je panel bi jur amical bi comme ni ma ko waxee léegi ba ñëpp retrouvé wu dans ce panel retrouvé wu aussi ci réunion yi ñëpp kontaan nañu boo amee question booy posé suñu jéem a xool bu ko defee bu fekkee mën naa répondre ma répondre bu ma mën répondre secrétaire général répondre ñu jox encore. dégg nañ sax 50 ans ngeen di ko ànd. waaw tey ngeen ñëwaat di retrouver. loolu ban yëg-yëg ngeen si am. ok ni nga waxee noonu la kontaan rek lañ ci am kontaan bu baax a baax a baax lu tax mooy ki ñu ko tuddee sax mu am solo 50 ans ngi nii 1973 ba 2023 muy 50 ans ci lañ doon ànd di jóg di daanu bokkandoo association di defandoo lépp ba yàlla def ñu créer amical bi muy dox bu baax a baax léegi nag ñu koy def chaque année ñu bëgg bu ñu yàlla mayee bakkan ñu koy def di ko fekkee ba ila yawmi din donc bu dul loolu aussi dinañ am ay réunion yi nga xam ne réunion de cellule lay doon waaw ñu koy def suñu siège social presque tous les 3 mois di xool yëpp di ko defaraat ba mu normal donc ma ne loolu daal ci tënk loolu la amical bi juddoo voilà donc. ok bien waaw man la Ibrahima Bey vice-président de l'amical président dafa xaw a tawat moo tax ma jël présidence bi tey diriger réunion bi yàlla na ci yàlla defal jàmm. bon asalaamaaleykum. Ibrahima Gueye laa tudd maay secrétaire général. kon administrativement comme ni ko président waxee depuis 73 la ñu créé la ñu dugg dans l'armée ñu toog ba après 50 ans comme ni mu ko waxee ñu daal di créer ak amical bi ak panel bi administrativement ñu def suñu statut de première assemblée générale le 26 décembre 2021 ba tey bii di mois de décembre daanaka parce que janvier ak décembre benn la ñu daal di ootewaat assemblée générale pour renouveler waat suñu association renouveler waat la retrouvaille lii moo war a retrouvaille bi am nañu statut def nañu suñu récépissé def nañu daanaka tous les documents avec un règlement intérieur
lépp loo xamante ne bii moom la association di doxe rek ñun doxe nañu loolu ñun ñëpp nag ñoo bokkoon duggandoo armée nekk ay xale à 18 ans ba tey jii ñu am ay 70 ans ak 71 ans kon loolu moom macha allah te it kanam la jëm day gën a rafet rek yéen itam ñu ngi leen di gërëm di leen remercier parce que seen taxawaay rafet na ñëw ngeen contribuer participer si li nga xam ne moom la ñu def la cellule de Thiès nag moo aye woon tey pare nañu si waa cellule de Thiès dinañu fexe ba beneen cellule mooy ayewaat bu boobaa it on vous informera et on fera le travail comme ni ñu ko defee tey waaw. bon dañu gis ne comme ku wax association wax récépissé wala kii ay administration. waaw te yéen ngeen nekkoon ay anciens militaires. waaw ku wax militaire xam ne association day xaw a jafe. day jafe waaw ñu reconnaître la say droit. est-ce que am ngeen ci yaakaar ne lu dina mat ndaxte ku wax yéen anciens militaires bu xam ne aussi nitu jàmm la wala. waaw yéen ay mag ngeen lan ngeen mën a. waaw loolu am nañ ci yaakaar parce que ñun jàmm rek moo ñu tax a jóg. ay mbooloo lañu ñun ñoo doon ànd depuis tout le temps ba tey jii ñu bokk daal di bokk duggandoo armée créer benn association am nañu yaakaar ne dox jàmm rek moo tax ñu créer ko pour ñuy ànd di mën a liggéey def un travail boo xamante ne dinañu mën a ubbi suñu GIE dinañu mën a def laneen loo xamante ne vraiment daf ñuy jëmale kanam parce que mbooloo mooy doole te lii bu ñu ko ubbee bu ñu ko créer pour mbooloo rek la pour ñu nekk benn bokk ndey bokk baay moo tax ñu daal di ko créer. président ku wax association aussi wax ay objectifs am est-ce que mën nañoo xam yéen seen amical bi objectif yi lan la war doon ndax am na yu ngeen si jot a des wala ndax daf am na yu des yoo xam ne nii à court terme wala à long terme. allez ok donc sunu objectif principal mooy social. c'est du social la ñuy def ñun ñu def ay cotisation fépp fu ñu dégg membre feebar na ñu dajale li ñu am yóbbul ko fépp fu ñu amee safaan ku gaañu ñu yegg fa jaale la jaxal pour l'instant foofu lañ tolloogum ci amical bi mais nag ñu ngi xalaat jaraaf expliqué na fi affaire GIE ba wax financement yi yooyu yëpp xëy na ñu ngi ci ginnaawam dinañ ko déglu ànd ak moom ñu dox loolu mais nag récépissé bi comme ni ko secrétaire général waxee ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax léegi nag perspective d'amiral mooy nii rek dajalewaat mbokk yi waxtaan ku xewle ñëpp fekki la ku am safaan également lu baax ak lu baaxul ñu ñëw ñu daje fa ànd ak yow ci bànneex bi wala ñu ànd ak yow ci naqar bi. man maay Mouhamadou Ndiaye nekk ci panel bi aussi mais dama def benn précision bu ndaw rek parce que dama nekk panel boo xam ne bii malgré que c'est des anciens militaires on ne parle ni de religion ni de politique ni de tarixa duñ ko wax parce que kooku ci waxtaanee dañ lay génne loolu benn. ñaar mooy premier contingent militaire bi nga xam ne bii def na 2 ans dans l'armée parce que avant l'armée c'était fait pour uniquement 18 mois ñu ñoo def 18 mois ba war a jeexal ñu retenir ñu pour 6 mois de plus donc ñun mooy premier contingent bi def armée 2 ans donc ñu la commencé depuis 73 loolu aussi c'est à apprécier. xam nga ay magu réew mi la ñu ngi ci réew mi donc lu fi dox yëpp xam nañ ko mais duñ ci boole dara lu ñu mel ku ko ci laal même ku poser benn question politique wala leneen dañ lay génnee bañ nañ ko bu yàggu rek am nañ ci benn discussion boo xam ne bii. pourtant c'était pas politique mais dafa am benn waaye bu laaj benn nom d'arme benn arme rek mu laaj mu tudd rek dañ ko critiquer ba maritali parce que dañoo ko bu wax waxi militaire parce que bëgguñu dara lu laal loo xam ne bii luy indi fitna la wala yooyu donc tout ce qui est politique daal militaire ou religion tarixa bokku ci vraiment malgré ku nekk am nga foo bokk nag waaw loolu aussi c'était à préciser quoi. d'accord alors merci beaucoup comme ni ngeen ko gisee aussi ñu ngi taxaw ak jaraaf bu Kër Massar moom aussi ñu ràññee ko trop ci gëm-gëmam ak bëgg réewam. À chaque fois ñu koy gis ci ay affaire am fullu kese kon bu journée bu mel ni amaatee mu ñëw teewaat fi ñëw na fu mu war a ñëw na fu mu daa ñëw muy affaire fulla ak fayda léegi jaraaf yow ban yëg-yëg nga am ci boo gisaatee retrouvailles am après 50 ans. waaw ban yëg-yëg nga am. kontaan puisque camp bi mooy camp tropical du ma fi gan puisque def naa fi 2 ans bi ma jógee école police. kii ma taxaw mooy président bi yaakaar naa xamee nga ko au groupement para amical bi lañ doon wax keroog ñii ñooy classe 73 ñu ne defandool armée mu am association ñu am récép tey nag dañoo def assemblée générale ñu renouveler suñu confiance ci bureau bi yéen yaakaar naa ne fépp foo xamee ne fu may dem la doo leen fa gis loo am ñàkk fulla lu ci am fulla ngeen dox si loolu la ñu ànd kon tey bu ñu toogee nii suñu jigéen ñi togg añ ba heure bi ñu ngi leen di remercier
bilan financier bi def nañ ko renouveler nañ suñu confiance ci ñoom lii nag dañu ne beneen assemblée générale ñu ngi koy def jee Dakar yéen tamit ma leen di remercier puisque chaque fois que ñu am xew bu demee ni bu leen wóor dañuy ñëw association nag liñ fa wax yéen a ko déggandoo booloo la dimbalante ñi nga xam ne génn nañ àdduna ñu taxaw seen i njaboot lii nga fi dégg ñun noonu la ñuy doxale parce que léegi ku fi nekk kilifa nga ay kilifa rek ñoo fi daje ku fi nekk boo demee quartier am la mu fay représenté bu nekkul délégué de quartier nekk na fa notable kon bu yàlla defee ki nga xamee ne moo ko initié woon génn àdduna muy Macodé Diagne tey dégg nga soxnaam li mu wax ak ñeneen suñu yeneen wóolëre yoo xam ne ñoom génn nañ àdduna waaye ñun kóllëre googu la ñuy sàmm bi ñuy dem banque matoon na 300 tey bu ñu nee ba mu naan 100 et quelque dañuy continuer di waxtaan ba ñeneen ñëpp retrouver autour de l'essentiel fii du ànd politique du ànd leneen lu dul àndam ngor la ndax ba nga nekkee xale nga am 18 ans ñeneen ñi 17 ans ngeen toog ba am ay 50 quelque 60 quelque années yàlla def ngeen dajalewaat loolu ku góorgóorlu mënoo ko te le bilan financier dégg nga ko fii kon loolu dañuy ñaan rek buñ koy organiser waat léegi lay proposé na nag war nañ fa def benn soirée boo xamante ne si soirée fii lay doon ñu dellu démb foofu dama koy tënk rek bu ma nee soirée rek saabu tii duur kon ñu ngi leen di gërëm di leen voilà bëggoon jeex na